الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سنت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يونتام صلى الله عليه وسلم دي لين نيو تي الاسلام موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غناو لولو نوغي ñaan yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit noo ngi fas yéene dellu siwaat ci sunu fàttali yi daan amal tey insha allahu taala sunu fàttali mi ngi jëm ci tafsir maanaam jokkale ko ca fan yemoon rek ndax ñi ngi mujjoon a tafsir suratul balad tey nag nu fas yéene tàmbale ci suratul fajri insha allahu taala doonte dunu mën a fàttali saar wi wépp ci benn fàttali gi waaye mën nañ cee fàttali ba fañ ca mën a yem beneen yoon ñu jëlaat ca wala ñu mottali ko insha allah kon saar wi di suratul fajri mi ngi bokk ci saar yi nga xam ni mi nga wàccoon ca Makka maanaam ba mi wàcc ma nga fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka saar wi ci boppam ay laayaam mi ngi toll ci fanweer saar la woo xam ne mi ngi tàmbalee ci baatub waat comme ni ko sunu borom tabaraka wa taala di defee ci saar yu bari nga xam ne buy tàmbali da cay waat am lu mu bëgg a wax saar wi nag noonu la demee sabab bi taxoon mu wàcc nag am na luñ ci jot a wax ci loo xam ni ab xadis la sax bu wér waaye nag wàcc gi ma nga nekkoon ca laaya ya nga xam ni moo mujj ca saar wa benn saxaaba bu ñuy wax Usmaan ibnu Affaan maanaam xadis bi ci boppam mi ngi wàcc ci Abbas yàlla na ko yàlla gërëm waaye saxaaba bi ñuy wax Usmaan son borom da ko defaloon wërsëg bu yaatu yàlla dogal mu jëndoon ab teen bi mu jëndee teen bi nag ñu laaj ko ni ko ndax doo ko def maanaam doo ko may jullit ñi ñu di ci mën a naan ñu di ci jëfandiku Usmaan ni leen waaw may naa ko jullit ñi ngir ñu di ci jëfandiku ci la sunu borom tabaraka wa taala wàccee laaya yooyu yi nga xam ni ñoo mujj ci saar wi muy yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati gannaaw ci saar wi la bokk daañ ci dikk ci tafsir gi insha allah doonte du mën a nekk ci tafsiruk tey gi waaye dana dikk ca jeneen jamono waaye ak leeral gu gàtt bala noo tàmbali tafsir gi mooy gis nga jël ndox may ko sa mbokkum jullit yiw wi ci nekk dafa yaatu lool ba tax sunu borom wàcce ay aaye alquran ci loolu di ko ci tagg nag lool di ko ci dikk xéewal gu mag lool ëllëg yowmal qiyaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj ni ko ban sarax moo gën ci sarax yi mu ni leen sarax yi gën ci sarax yi mooy saraxum ndox maanaam nga jël ndox sarax ko sa mbokkum jullit moo xam da ngaa gasub teen nit ñi di ca jëfandikoo ngir yàlla moo xam da ngaa xëcc sax robinet nit di ca jëfandikoo ngir yàlla naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nee na képp koo xam ni nandal na sa mbokkum jullit ci mar maanaam sa mbokkum jullit mar na dafa mar nga dimbale ko ba mu naan nee na sunu borom dana la nandal ëllëg yowmal qiyaam ca raxiqul maxtuum maanaam da nga dugg aljanna sunu borom nandal la fa naka noonu am na benn waay bu doon dox ciw yoon ba gis benn xaj bu mar mu fexe ba may xaj ba mu naan loolee moo tax sunu borom jéggal ko yërëm ko ba tabbal ko ci aljanna kon maanaam jël ndox dimbale ko sa mbokkum jullit day yiw wi ci nekk yaatu na lool du ñàkk daan ci dikk ci yeneen jamono ci lu gën a yaatu insha allah
kon sun borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni wal fajri maanaam yàlla mi ngi waat ci fajar. wax nañ leen nag sunu borom ci lépp lu muy waat rek lu màgg la lu rëy la te sunu borom moonu bind moom rek a am droit waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam waaye nag ñun nit ci sunu borom rek la ñu war a waat ndax loolu la ñu digal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy waat na nga waat ci yàlla mbaa nga noppi. yàlla nag moonu moom lu ko neex mu waat ci ay mbindeefam waat na ci fajar. kon nu càmbar luy fajar. fajar mooy heure bi nga xam ne su jotee nit ñaa nga tàmbali di jóg ngir wuti wërsëg la tëddoon di dallu jóg nañ ngir wuti lu ñu mën a dundee ak yu mel noonu moo xam muy bàyyi may moo xam muy nit ñi ak lu mën a doon lu ne rek heure boobu lay jóg fas yéene dugg ci àdduna bi uti wërsëg fas yéene uti wërsëg noonu la fajar ci boppam ci la nit ñi di jóg jullit ñi fas yéene dem ca jàkka ya mën a jooxal faratay jullik suba googi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala ak yonentam wax nañ ci ay yiw yu yaatu lool nga xam ne jullik fajar yiw gi ci nekk rek kenn xamut ni mu toll. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari ràkkay fajar moo gën adduna ak li ci biir. ñaari ràkkay fajar a gën adduna ak li ci biir. kon loolu màngu ko lu am solo la lool sunu borom nee na mi ngi waat ci loolu. waaye it mi ngi waat ni wala yaalin ashrin mu ngi waat ci fukki guddi yi. la gën a not la gën a méng nag wax nañ ni mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski donte am nañu wax ni fukki guddi ya mujj ca koor la waaye la gën a méng la gën a bari mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski la sunu borom di waat. noonu it gis nga ko noonu la màggee sunu borom tabaraka wa taala maanaam loo ko mën a jëfal ci àdduna ci aw yiw nga jëfal ko ci fukki fan yi njëkk ci tabaski moo ko gënal. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. sahaaba yi sax laaj nañ ko ni ko waaw même jihaad sax ci yoonu yàlla moo ko gën. yonent bi ne xanaa ku génnoon maanaam ci jeneen jamono judul fukki fan yi njëkk ci tabaski nga génn dem jihaati ba nga demee nag sa alal dellu si wut sa bakkan dellu si wut lépp des na ci yoonu yàlla. nee na loolu day yiw la wu màgg woo xam ne amut lu ko féete kaw. waaye lu dul loolu loo mën a jëfal yàlla ci aw yiw nga jëfal ko ci fukki fan yi njëkk ci tabaski moo ko gënal sunu borom tabaraka wa taala ngir ne ay fan la yu màgg lool moo tax sunu borom ni wala yaalin ashrin. waaye nag sunu borom ni wa shafi wal watri nee na mi ngi waat ci lépp loo xam ne ñaar la mi ngi waat ci loo xam ne it benn la mi ngi waat ci peer yi ak ci li nga xam ne yi benn rek la. am nañu wax loolu. am nañu wax ni wa shafi wal watri mooy jullik shafa ak jullik weetar yooyu it yu màgg lañu lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ko Abu Hurayrata ne ko bul tëddati mukk lu dul ni dangaa weetar dangaa jullik weetar ba noppi. loolu lu sunu borom tabaraka wa taala bëgg la donte nag du farata waaye nag lu mat a bàyyi xel la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon ko lool daan ko julli saa bu jullee gee ba noppi lu jiitu muy julli fajar dana ko def ak lu mu xat lu dul ni sunu borom dafa def ngant ci moom. kon shafa ak wiitar mooy ñetti ràkk yi ni julli gannaaw julli gee ñu bari dañuy wax waaye nag du farata waaye nag lu am solo la lool aw yiw la woo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ci lu rëy lool sunu borom mi ngi waat ci loolu. waaye it waat ni wal layli mu ngi waat ci guddi ida yasri soo xam ne dem na ba lëndëm gi dem mu tàmbali nag di indi ak leer maanaam guddi gaa ngi dem fajar gi di ñëw. kon boo ko seetloo waat na ci fajar waataat na ci guddi gi buy dem nga xam ne fajar a ngi dellu si waat. loolu yëpp day wane màggug sunu borom tabaraka wa taala ak màggug waxtu wii. màggug borom bi ci lii mooy lan mooy sunu borom tabaraka wa taala ci kattanam ci man-manam lay indee guddi indi bëccëg ci noonu lay indee lëndëm indi waat leer teg noonu lay indee jant bi indi weer wi lépp ci kattanam ci man-manam te amul nag ku ko man. ndax am na dëkk yoo xam ne dana guddi ay weer te du bëccëg léego-léeg ñu bëccëg ay weer te du guddi. loolu yëpp kenn mënut ni force guddi day ñëw bëccëg dem bëccëg day ñëw guddi dem lu dul sunu borom tabaraka wa taala rek ko man. yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layl loolu borom bi rek ko man kattanam rek la moo ko man. kon loolu day wane màggug sunu borom waaye màggug mbir mi ci boppam.
sun borom nag ni hal fi dhalika qasamun li di xijrin nee na ndax lii nga xam ni moom lépp la waatee maanaam waat yi ñu tudd ndax nekkut lu la satisfaire yow mi am xel maanaam sun borom waat na ci mbir yi yépp kon war na laa doy sëkk yow mi nga xam ne am nga xel ci la borom bi waxee nag ni alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin mi ngi wax ak muhammad sallallahu alayhi wa sallama ni ko xanaa xamuloo alam tara xanaa gisuloo kayfa faala naka la def rabbuka sa borom bi aad ci giiru ko aad mu ni ko xanaa xamuloo sa borom li mu def giiru ko aad ca bañ weddee sun borom tabaraka wa taala ca bañ jalgatee yonente ba leen yàlla yebaloon irama daatil imaad iram ba tey iram mooy xeet gi nga xam ni mooy xeetu ko aad maanaam ñii ñooy seeni kilifa yàlla mu ni ñu nekkoon giir goo xam ni ñu amoon taxawaay lañ amoon ay keno yu dëgër lool amoon kattan lool yàlla mu ni allati lam yuxlaq mithluha fil bilaad allati ya nga xam ni lam yuxlaq bindul mithluha lu mel ne moom fil bilaad ci réew yi maanaam amoon nañu kattan amoon ay keno yu dëgër lool amoon doole ba nga xam ne sunu borom bindut woon lu mel ni ñoom ci dëkk yépp sunu borom lam leen jagleloon ñoom rekk la ko jagleloon ci rëyaay ci màggaay ak yu mel noonu ak am kattan waaye lu borom bi bëgg wax mi ngi ñëw yàlla mu ni it wa samuuda alladina jaabu soxra bil waadi yàlla mu ni ko it xanaa gisuloo giirug samuud nga xam ne ñoo nekkoon nitu saalix ya nga xam ne dañ daan xotti doj yi ya nekkoon ci xur ya dañu fekk ay montagne yu mag yu kawe lool am kattan ñu xotti montagne yi def ci ay dëkkuwaay def ci ay palais def ci ay château lépp lu ko waral mooy am kattan gu ñu amoon kattan ak dimbali gu leen sunu borom tabaraka wa taala dimbali waaye nag yàlla mu ni wa firawna dil awtaadi waaye it xanaa gisuloo sunu borom ni mu defoon firawna mu nga xam ne moo nekkoon buurub Égypte firawna mi nga xam ne dafa amoon dëgërluwaay bu dëgër këcc amoon yi soldaar yu baree bari tabaxoon ay montagne yu kawe lool nga xam ni tey soo ko bëggoon def lu mel noonu faw nga wut ay matériel yi gën a sophistiqué ci àdduna waaye moom mu defoon ko ak i soldaaram ci seen kàttan gi leen sunu borom tabaraka wa taala mayoon waaye nag sunu borom ne alladina taxaw fil bilad waaye nag yàlla mu ni ñii day ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gënoon a bew ci réew yi gis nga li leen sunu borom defaloon ci kàttan ci man-man ak ci sañ-sañ waaye nag ñoom nag ñu nekkoon ñu bew lool xéewal gi leen sunu borom defal ñu soppi ko nag di ci tooñ doomu aadama yi di ci lor nit ñi moo tax yàlla mu ni fa aktharu ñu baril fiiha ca moom alfasaada ak yàq ñu yàq di dugg ci dëkk yi di yàq di tooñ ci kàttan gi leen sunu borom may di tooñ nit ñi ak di def la leen neex ak la ñu bëgg di jàpp di rey ak yu mel noonu waaye nag sunu borom nee na gis nga ko de kàttan gañ amoon man yañ ma amoon ak nañu toll woon di def lu leen neex waaye nag sunu borom nee na fa sabba alayhim rabbuka sawta adab sunu borom sotti ci seen kaw am mbugal mu metti lool yàlla nag mu ni inna rabbaka niki sa borom labil mirsad nee na sunu borom day mi ngi fi mu toog xam bu wér ci képp ku koy moy maanaam ki koy moy kii mu bàyyi la noonu it xamal ni sunu borom xam na la lool léegi-léeg mën na laa yoxal waaye du la bàyyi faw mu jàpp la jàppin gu metti lool sunu borom tabaraka wa taala noonu la mel léegi lim ci bëgg kon foofu la ni yem ci sunu tafsiru tey beneen yoon ñu àggale ko incha allah waaye li sunu borom bëgg a wax foofu mooy nit loo mën a am ak noo mën a tolloo ci kattan ci xam-xam ci sañ-sañ ci ndomba tànk ak foo mën a ne su fekkee ne déggaloo yàlla sunu borom tabaraka wa taala ku néew doole nga ku mënul dara nga ndax sunu borom dana wàcc ci sa kaw ci mbugal su fekkee jéggalu la kon noo mën a mel ak noo mën a tollu li fiig jaamuwoo yàlla subhanahu wa taala yoo wii di naaw mustik bii di naaw moo la tane ci kanamu sunu borom weñ wii di naaw ci kanamu sunu borom moo la tane su fekkee déggaloo yàlla ndax ku doy di nga ci kanamu sunu borom su fekkee jaamuwoo yàlla ak noo mën a tolloo su fekkoon puissance bi gën a am doole ci adduna bi yaa ko jiite te déggaloo sunu borom
mustik bii di naaw moo la tane ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. moo tax yàlla buy natt doomu aadama yi da leen di natt ci ragal yàlla. yàlla ne na inna akramakum inda allahi atqaakum. yàlla mu ni ki gën ci yéen gënal ma man mooy ki gën ragal yàlla. xoolal firawna ni mu tolloon demal Égypte pyramide yi fa nekk yi gën a rëy yi gën a màgg nga xam ne firawna moo ko fa defoon ba tey jóge gu fa ma ngi fa ngir am doole gu ma amoon doole ak dëgër gu ma dëgëroon. naka noonu Samud nit Saalix montagne yañ doon xotti di ko def ay dëkkuwaay ba tey jii ni ma nga fa te ba mu fay am ay at yu yàgg lool ca jamono yonent yàlla Muusa jamono yonent yàlla Saalix tabax yooyu ma nga fa ba tey ngir dëgër. waaye sunu borom tabaraka wa taala ba mu gisee ni ñii kat ay moykat yàlla lañ ay yàqkat lañ ay tooñkat lañ sunu borom dafa wàcc ci seen kaw ak mbugalam mu metti lool ñoom ñëpp ñu faagaagaloo. tey boo demee Égypte da nga fay fekk firawna na mu tëddee ba tey suuf lekku ko ndox lekkut ko da nga fay fekk jëmmam ja na mu tëddee nga xam ne sunu borom ni mu ko def ak ni mu ko toroxalee lan moo ko waral mooy ñàkk déggal borom bi tabaraka wa taala. kon noo mel ak noo toll faaw nga déggal yàlla ngir mën a am gëdd tuuti ci kanam sunu borom tabaraka wa taala. kon loolu mooy tàmbalik saar wi mbokki jullit yi noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ñu nekk ñu ragal yàlla lool. yàlla sunu borom nu ngi koy ñaan mu saxal ñu ci siraatal mustaqim di ko ñaan mu saxal ñu ci déggal yàlla ak déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nu ngi koy ñaan mu defal nu jàmm fi dunya wa fi l axira defal ko mboolem jullit yi yépp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.